ñaan bi yomb na ñëpp mën nañ ko defal seen bopp te képp ku koy def saxal ko incha allah yàlla sunu borom dana faj see aajo yaa xam aajo bi lu mu munti doon yaa xam jafe-jafe ubbeeku la jafe-jafe am wërsëg jafe-jafe am borom kër ak jafe-jafe lu mu munti doon rek yàlla sunu borom dina saafara boobu jafe-jafe di nga am daraja di nga am say aajo dina faju si baatin ak ci jaahir incha allah. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah alil azim allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokk jullit yaa mbokk taalibe yi daal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag mbokk yi dañ leen andil secret bu yéeme secret bu am solo lool sax secret boo xam ne la pour képp ko xam ne ak sa problème lu munti doon rek yaa xam da nga am jafe-jafe am wërsëg jafe-jafe dundal sa njaboot jafe-jafe am liggéey jafe-jafe am soxna jafe-jafe am borom kër jafe-jafe ak lu mu munti doon rek ku bëgg am daraja réussite dans les entreprises ak lu mu munti doon secret bi boo leen ko defee comme ni ñu leen koy digalee ci vidéo bi incha allah yàlla sunu borom dina leen defal ay tawféex yu yaatu incha allah. waaye laata ñuy tàmbali waxtaan bi mbokk yi di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ngeen bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. mbokk di la fàttali boo amee laaj luy te lool na nga ko bind ci commentaire yi boo amee secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ak yéen aussi na ngeen ko bind ci commentaire yi nañ leen tontu incha allah te bu leen fàttee aimer vidéo bi partager ko daa am solo lool sax moo ñu may doole yàlla na yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def nga sellal ko saxal ko incha allahu rabbi say jafe-jafe yëpp dina arrêté yàlla sunu borom dana la sàmm aar la dina faccee aajo di nga dund te doo aju ci kenn incha allah. secret bi nag yomb na ñëpp mën nañ koo defal seen bopp da ngay jàng salaatu ala nabi bu ñuy waaj a tudd salaatu bu am doole lool la bu am solo la ndax boo leen seetluwee sax kii ku mel ni soldaaru Serigne Touba Samb Serigne Moustapha Samb da koy faral di joxe ndax salaatu bu am doole la salaatu boo xam ne la ñun sax suñu jëmmu bopp dañ koy def chaque jour moo tax ñu leen koy partager. salaatu bi nag du dara lu dul allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi danga koy def si limu 932 fois danga koy def nag chaque suba saa yoo julli farata ba noppi rek nga daal ko def allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi nga def ko si limu 932 fois chaque matin maanaam saa yoo julli fajar ba noppi rek nga jël sa kurus daal ko def. waaye nag mbokk yi wér nag ak zikr boo bëggee mu amal la njëriñ boo bëggee mu dox comme ni nga ko bëggee danga koy saxal di ko def maanaam il faut que soyez assidu di ko def boo ko defee incha allah di nga gis ay coppite yu am solo sa dund incha allah. mbokk yi fii lañ yem ak yéen ba beneen vidéo ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant ndax gis nañu yéen a ngi abonné ci chaîne bu baax a baax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax a baax moo taxit di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yi xewal yu yaatu incha allah. mbokk ñi lay fàttaliwaat rek boo amee ay laaj yu lay te lool na nga ko bind ci commentaire yi boo amee ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage ko yéen aussi neen ko bind ci commentaire yi nañ leen tontu incha allah te bu leen fàtte abonné ci chaîne bi amee vidéo bi partage ko ndax daa am solo lool sax moo ñu may doole yàlla leen yàlla fay wasalaam.